fanam moo ma nettali ne tubaab bu ñu wax Gaspard moo ko wax ci kër sëñ ma surang na ko sëñ di wax ko Cheikh Abdou Lahad na ko sa bàyyi sëñ Touba de xaw ma lu ko yàllaam ji defal waaye jaral na ko ndax keroog bi muy julli bureau gouverneur fa la ma fekk moom tubaab bee ko wax na ko bi sëñ Touba di julli bureau gouverneur maa nga fa waaye keroog bi mu ne asalaamaaleykum danay wëlbét daan na ku ma woo ci yéen nee na kenn nekku fay tontu baa nga wax dañoo dawandoo rek loo ñoom ñëpp génn bureau ba wéet kenn nekkatu fa ngir ragal gu ragal kii gouverneur taxaw na ne maa yàlla ñu ne ko li nga wax ay dëgg ku weddi ñàkk bakkanam ana nit ñi ana tawxiid ana wéetal yàlla sëñ Tuubaa da nahnu alladina la narusu abada ila bi rabbina huna duma xadda nun duñ wéeru ci ku dul yàlla xamuñu ku dul yàlla waaye may yàlla de ku ko wax keneen ku ne mën naa wax tawxiid mën naa wax bokkaale nit ñi ay sëriñ lañ gëm dañuy jaamuy xiram kum neex nga wax ko waaye bi ñu taxawee ci Sénégal jël jeesi teg jël karawaas teg laaj bakkan teg na maay yàlla kenn tontuwul ku lu Cheikh Ahmadou Bamba sëñ Tuubaa yemul ci tontu bi góor noonu ne maay yàlla sëñ bi da doon ñaadam di jéggi mbooloo fa nekk ñu jóg di xëcc bu mi naan ko toogal léegi jataay bi jeex sëñ bi naan ñaadam ba fekk gouverneur général fi mu taxaw mu jël baaraam bi roof ko ci diggante casquette bi ak jëbi di sañaxal bopp bi moom Serigne Touba naan ko kasabta mu dabbiru umur hayyun laa yamut wa satamutu insha allah comme lu ko xaribul kàcc nga kooku moo nu may indépendance moo nu may jàmm ku am jom kennal ko ku am jom wéetal ko ku am jom sant ko Serigne Touba lépp Cheikh Ahmadou Bamba muy boole ci ngor gu toll ni kenn amul ngor gi sëñ Touba am ba muy liggéey yi mooma daanan jàng kaamili alxuraan lan bu sëñ Touba del siwaat mu bàyyi fi njabootam na xusuur yi xallat wala ahlu an ni tafaaraxat li maddexe alladi anhul maddihu xasiiru amatuma kër sama kër yëpp gent na gisatuma Moustapha gisatuma Fadilu gisatuma Mouhamadou Lamine mbooloo mi gisatuma leen lu ma ko yóbbee solo rasul lay mbubb te lu ma natt mu gàtt ñu naan bu mu del si dana sànku tànkam du fi jaar samaan yaxe jajin sëñ Touba nee na guddi gi ma jëkkee fanaan Gabon wéet naa fa ba mel ni néew bu ñu tabal ci bammel ay bokkam ñibbi gisuma fa ko xam yàlla gisuma ko koy wax mu sax fa dee su ko fóotal dee su ko rootal dee su ko dimbale ci dara xalimaam da dak àll bi mu nekkoon boo jàngee livre bu tudd 20 ans après Cheikh Amadou Bamba gis nga garab gi mu nekkoon xob yi bu wàccee dal ci seew mooy raw tookee jaan bu la bant bi jamee ma raw tookee jaan ndeg ment yi matte bu la matte da ngay nelaw te doo yeewu sëñ bi danaan sëm ñu jël ci jëmmam nip jànj du wokkutu du faxasu te du dàq mu Cheikhul Khadim danaan sëmm rek waaye teewul mela woowee ko yàlla jagleel lu mu wéet ma ngay sant borom bi yàlla di ko sant liggéey mu di ko liggéey menn moom kenn nekk fa Serigne Touba rek nekk fa li rabbin karimin waasi'an ghayri ma'budi shukuri la daa daari wa fil bahri wal biidi Serigne Touba rek nekk fa te monsieur fu la jëf ba mu faat waxtu baa mu tiim du juuyoog boroomam baa mu xëy fàtte ba Touba li mu nekk ci géej gi lépp mës ta faat waxtu mës ta tiim mës ta juuyoog boroomam mës ta wax kañ lay jeex mës ta wax mës ta wax ba yëgoon mës ta wax delloo leen ma mës ta wax lenn mu Cheikh Wadi xanaa day xi asil aajilan bil bishri mahmidadin